wala anam gu ko gën yàlla nañu ko yàlla defal yàlla na yàlla nangu ñaan yi ci barke guddi gi ak borom guddi gi ak barke ki nga xam ni moo fi sos lii di góor gi Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu ne mi ngi ziyaara nag kilifa yi fi ne yépp li ko doole ci sunu baay Moustapha Sy ñu ngi koy ziyaara di ko nuyu di ko ndokkeel di ñaan yàlla fekk fanam mu gën fee yàgga taxawu lii di nuyu bu baax Sëriñ Babacar di ko ziyaar moom it di ko ndokkeel ci guddi gi di nuyu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour nuyu Cheikh Ahmed Tijani mbooleem njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick yi fi toog yépp ne te yaakaar na ni kenn génnu ci moo waral seen jataay fii tey ñu ñëw nag di ko dundalal li nga xam ni moom la tànnoon muy màggal guddi juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne benn bés doy na ci bés doy na ci xew-xew ndax màggaay bi kenn xamul na mu toll bés bu ne nag boroom lay nuyu bésu yonent bi nag yonent bi lay nuróol te Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu xam ngeen ni moom góor ga ba muy tànn cuune tànn bésu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën ñépp gën ci li yàlla bind mu tànn bésam kenn mënatu koo jéggi ne dégg na léegi rek sunu maam Souleymane Ba di wax naan wa innaka la ala xuluqin azimin mu mel na yonent bi lu fi baax rek tiim na la Cheikh Seydi Hadji Malick wax na ko min hamidin haada afala tafdilin rajaau lbaraya yowma musdax moom la ko yàlla jagleel de mooy cërëm noonu la tol rek moom noonu la tol ca yàlla jagleel ko nag lu rëy loolu muy sunu chance nag ñun ñépp kenn ku nekk ci nun nag lépp lu ko laal war nga koo yëg te taq ca nag rib kat yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla kenn du gis ku mu nuróol yonent bi it kenn du gis moroomam loolu moom la yàlla doxale looloo ko soob su ko defee nag ñun muy sunu sens ñun ñépp ñun ñii di njabootu yonent yàlla Muhammad alayhi wa sallam ñun la yàlla waxal ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruuna bilmaarufi wa tanhawna anil munkari loolu nag may la cër la liggéey yu ñu ko yàlla baax jagleel ko yonent bi terale ko borom teraanga nag ku dend ak moom mën a lang ak moom mbaa nga lang ak moom daa taq rib ca teraanga ja mooy loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo mel noonu moo mujj a ñëw ci yonent yi xeetam ñoo mujj amit ci xeet yi yàlla yëkkati la ci boobu daraja yóbbu la ci maqaam boobu yéen a fi gën kuntum xayra ummatin xeet wi gën yéen la kon nag yàlla bu nu ko génn
yal nañu yàlla boole defal tawfiq ba ñu sax ci ne mi ngi ziyaare waa kër sëñ Babacar Sy ñépp nag mi ngi leen di ziyaara góor ak jigéen bàyyiwul kenn buñ ci jógee niñ ko daan defee rek ñu ziyaare Cheikh Seydi Mouhamadul Bachiru Taal ca Louga ak njaboot ga fa nekk yépp ziyaare Cerno Madani Taal ca Ndakaaru ak njaboot ga fa nekk yépp ziyaara kilifa diine yi nekk ci réew mi sëñ Muntaqa Mbakke ca Tuuba sëriñ Njaasaan sëriñ Laayen ñoom ñépp ñu nuyu leen ndokkeel leen ci guddi yonent Yàlla Muhammad gi ñaan yàlla yàlla na barke guddi gi wàcc ci kaw xeet wi su ko defee nag yàlla na yàlla indi jàmm yàlla na yàlla indi jàmm sotti ko ci kaw jaam yi Cheikh Seyid Mouhamadul Mahi Ñas ca Kawlax sëñ Tanaba Cees kër maam Alaaji Njëgën moom daal képp koo xam ne kilifa la ci diine ji ñu ngi lay bàyyi xel di la ziyaara di la nuyu di la ndokkeel ci guddi gi ci guddi yonent Yàlla Muhammad ndax guddi gi kat seen guddi la yéen yenent bi seen cër la kon nag yéen ñooñee ñu tudd fii ak ña ñu tuddul ñépp fokk ñu ndokkeel leen yéen a xewle yéen a moom guddi gi di taxaw ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko feeñal di xamal nit ñi ba nit ñi xam ko Cheikh Seydi Hadji Malick nag moom loolu la def bind na ci way na ci wax leen léegi rek min kulli wasfin hamidin doy na nga xam ni yonent bi amatul lenn amatul ruq boo ko làq yàlla ko fësal mu fës Cheikh Seydi Hadji ndax dañuy wax ni li nga bëgg a xam yow te xamoo ko ragalal yàlla dëgg-dëgg ragal yàlla xamal la ko ittaqullaha wa yuallimuhu kitaaba wa yuallimukumullah loolu Cheikh Seydi Hadji Malick nag moom loolu la def moo tax téeréem bii daaneel na ku ne li mu wax ci yonent Yàlla Muhammad ak sew yi mu ci tudd fu mu ko jële ku yàlla xamal rek moo mën a wax lool ay secret nag yoo xam ni bët teguwu ca loxo laalu ko moom mu ñëw xam ko ba wax ko loolu daal lu rëy la yal nañu yàlla def seen njaboot ñu sax ci ñoom ñu ngi nuyu nag delluwaat di nuyu waa réew mi yépp bàyyi wunu kilifay diine yeeg kilifa diine yeeg taak ñépp rek ñépp ndax yonent bi kat moom la yàlla fàkkal kenn ku ne ca fàkk ba nga toog nag kon yow moomee yaa nga ca biir pàkk ba toog bokk ci nag kenn mënu la ca génne ndax ku fekkee jamono bi ci xeetam nga bokk kon kenn mënu la ca génne yàlla mi tëral nag moo tërale noonu ne mi ngi jéggalu nag ñépp nag mi ngi jéggalu ñépp ne fii daf fee gëj te dara waralu ko ludul dogalu yàlla rek loolu rek moo ko waral
waaye bi mu soobee yàlla yàlla may na ko ñëw tey dugg ci seen biir barkeel ak li fi xew ci nag yàlla lu ñu tudd yàlla nañ ko yàlla defal lu ñu tudd yàlla defal yàlla na réew mi am jàmm yàlla na ñépp déggoo yàlla na ñépp bëggante yàlla na sutura bi gën a yaatu làmb ñépp inchaa allah yàlla buur bu baax la ku yàlla wul teraanga am na foo xam ni fii du la fa boole ne te ku bokk ci yonent Yàlla Muhammad teraanga jombatu la yàlla na ko yàlla def yàlla amin yàlla bu benn yaakaar tas yàlla bu benn yaakaar tas yàlla bu benn yaakaar tas ne mi ngi ziyaare waat di dellu di ziyaare waat ñun sëñ Babacar Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Cheikh Ahmed Tidiane ak njaboot gi maam Ousmane bu papa Habib ñoom ñëpp ba ñoom daal ñoom ñëpp rek njab Seydi Hadji Malick yëpp maam Ousmane ne mi ngi lay nuyu gan yi ak dëkk yi ñëpp ñu ngi leen di ziyaara mag nag ak ndaw di ñaan nag yàlla amin yàlla bu mu nekk suñu mujju gàmm yàlla bu mu nekkit suñu mujju guddi ne mi ngi wax nag ci turu Cheikh Al Hadj Malick Sy Maodo ndax bu ko Cheikh Al Hadj Malick Sy Maodo jiitu woon fii dana wax moom ci turam yóbbuwaale ko ca kaddu waaye daal kon daal bu fekkee moom moo ko jiitu si li muy wax ni moom ak Cheikh Al Hadj Malick Sy Maodo ñoo ko bokk yal na yàlla wéral moom it yaramam xiiboon rek ku dund ba màggat xiiboon dana la yomb loolu rek moo ñu dal ne fii mu ne nii ndaw amatu fi ñépp màggat nanu mag ñi dem nañu ba jeex kenn desatu fi ñi fi des nag léegi bëgg àddina moo tax ñuy ndawlu waaye ñépp ay màggat lanu ku xool sa bopp mu weex tal te ñuulul ko xam ni am na lu xew yàlla nañ fi yàlla gën a bàyyi wax leen amin yàlla yàqal luñ ko fi dara te bàyyi nu fi du wàññi daraam kon yàlla nañu fi yàlla bàyyi ñun ñépp doorati nañu guddi yi nag yàlla na nekk guddik fajuk aajo yàlla na nekk guddik saafara jàngoro yépp yàlla na nekk guddik tuyaaba kenn ku ne liy xuri ci sab xol nga bëgg koo wax ak yàlla soo ko waxee yàlla xam na ko soo ko waxul it yàlla xam na ko yàlla na la ca yàlla defal la nga ca bëgg yàlla na ko yàlla def ci barke yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaan nag luñ fi def yàlla na ko yàlla nangu te joxal nu ko maam Cheikh Seydi Hadji Malick sunu hadiya ak njabootam ndax njabootam yi ñoo sàmm lii ba mu taxaw ba ku ñëw ci seen gannaaw fekk ko fi mën cee jafandu fu dëgër la nag ku yebu ci jàpp ci rek mu dëgër jàpp ci bu dëgër te àndandoo nag nekk benn loolu la yàlla bëgg moom la santaane moom la yonte yàlla Muhammad bëgg moom la santaane
nañ leen ko def àndandoo bëggante fonkante rusante wormaalante suturaalante bañ a wax ca kaw di wax ci suuf xew na nag wax xew na jamono wax lanu toll kenn noppiwul ñépp a ngi wax yii ak jàppandal yi ci aju muy rajo yeeg téléphone yi nga xam ni dafay yombal jokkoo ba lu waay bëgg a wax ko sànni ci mbedd mi rek ñépp jot ci yàlla nañ ci yàlla boole musal yàlla nañ ci yàlla defal mujj gu rafet yàlla nañ ci yàlla bindal tuyaaba yàlla nañ yàlla boole defal tawfiq amiin yaa rabbal aalamiin yàlla babu nu daanu ci kamb yooyu yàlla buñ ci daan yàlla nañ yàlla boole musal boole suturaal boole wéral gàmmu gi li koy defar amin yàlla na ko yàlla yombal ba képp ku ci bokk am dara loo xam ne war na la ca yàlla na la ko yàlla tegal tegoo ko moom defaral la ko ba mu baax alhamdulillahi rabbil alamin ñu sant yàlla ne te bu leen fàtte nag di sant yàlla nag ne jataay bii nga xam ni moom lañ toog at mu ne ñu toog ko fi waaye danañu wax yàlla ni ko may ñu fekke déwén yàlla di ñu ko may kon fu nu toll nañu leen ci ñi ngi ci jëfu yàlla ci tawfiixam ak mayam ak barkeelam nañ leen àndandoo bokk di sant yàlla fu nu toll in shakartum la azidannakum wax yàlla waxul du waxam du fanaan àll lu mu wax noonu la kon daal ñu bàyyi leen ak kilifa yi continuer ñoom guddi gi ñu continuer guddi gi alhamdulillah ñu ngi siyaar ñépp nag góor ñi ak jigéen ñi ñu ngi siyaar di leen jéggalu kaddu yi kaddu barkeelu rek la ak koo xam ni ñëw na dugg ci biir yi bokkam war a wax ay bokkam assalaamu aleykum lii rek moo waral lii nga xam ne ñun ak yéen ñoo ko yàlla di defal na tawfiq toujours tabarakallahu na ñu bàyyi waxtaan wi mi ngi guddi ñoom ñu continuer burdu bi ne moom sax tey ji dafa bëgg na way ànd sëñ bay di way bokk xilaas ne yaram day daal fokk rek mu woy tuut wallahi waaye kon boobu alhamdulillah sëñ Babacar nee